لي دي تك اي وين ولا اي تيري ولا بك اي دالة ولا اي مرسو ولا اي بند ولا اي بوبو جن ولا بوبو جاند دي ني داف سي بونتو كاري ولا سي اوتو يي ولا اي فير ا شوال دي وخني امنا لوم لو مانا ار سي بت ولا سي لنين لول ييب داغونول كون يومي ген سا كير لا ولا يومي دوغ سا كير لا نغ وار ديف موي تود يالا خامني يالا كات موم مولاي سام ñen ci nit ñi da nga koy laaj nga ne ko ndax yow bokkale kat nga da lay wax dedet kon lan mo tax ngay jëf mbir yi lan mo tax nit ñi def seeni auto yi wala seeni kër yi wala seeni bayyi may yi la ci def ay bopp gaynde wala ay bëtu bayyi ma wala ay morso wala ay xor wala mbir yu mel noonu lele nit da ngay wax ak moom am kàddu bu muy wax mu ne la ah laalal bant touche du bois ndax bant bi moo lay aar léeg-léeg nit ñi dañuy jël ay fer à cheval wala leen ci ay garab wala ay xor jàpp ni loolu mën na leen xëccër njëriñ wala mën na leen dàkkloor lii nag lu bëri la lool ci biir doomu aadama yi mbir yi ñuy tudd nii amul lenn nag lañ ci sette lañ ciy génne ngir du dagan mukk wékk ci bàyyi ma wala wékk la xale yi wala ci oto yi wala wékk ko ci beneen mbir loolu tax boo ñëwee ci borom oto bi wala borom kër bi wala ki nga xamantene mom moy wajur xale bi bu nekké dafa gëm ni mbir yoy mu tak mokoy xëccël njëriñ wala mokoy dakkal lor lool da fay dugg ci bokkali bu mak amma nak bu nekké dafa gëm ni mbir yoy sabab dong la yalla moy xëcc moy dello way da fay sabab lu ci loolu loolu da fay dugg ba légui ci bokkali bu ndaw bu nekké xamul nak dañ koy jangal way bu nekké waji limu tak amu ci benn pass pass amu ci benn pass pass da fay wax ni man de lii de gëwuma ci dara dañ koy wax aha kay waaye ba léegi loolu terewul lii nga def dafay dugg ci bàkkaar yu mag yi waaye tamit dafay dugg ci niru niruru ak bokkaalikat yi ak ubbi tamit buntub ay ñeel nit ñi kon lépp lu ki takk ak lu mu muntu niru loolu dafay dal di xaram waaji daf lay wax ni man damay takk wala damay def lii sama oto këyit yi wala xeytu ñaan yi dara nekku ci wala mu jël ñaanu tukki dal di koy wékk ci otom wala ñaan bi ñuy waree ci otom dal di koy duggal ci biir otom loolu ñaan la kooku luñ koy wax mooy bu nekkee mokkaloo ko dugal ko ci tiroir oto bi boo ko bëggee jàng nga jàng ko waaye nekkut lu ñuy wékk léeg-léeg nit dafay jël kaamin dal di koy teg ñu bëri ay kaamin dal di koy teg seen biir oto yi yonent yàlla bi salallahu alehi wasallam yoroon na ay bàyyi ma waaye mësta jël alquran wékk ko ci bàyyi ma déedéet ngir bëri na oto ñu def ci lii di kaamin waaye li ñu doon tiit dool dal di am bi maanaam mu dal di accident ngir borom bi subhanahu wa taala deful alquran ngir ñu koy teg ci oto yi wala ñu koy takkal xale yi ngir loolu dafay dugg ci tuuteel ak doyee di alquran ngir xale boobu ñu ko takkal mën na ko takkal saw wala mën na ko dugal ci wala mën na ko dugal ci biir douche kon lii di takk ay téere yoo xamante ne alquran la wala leneen lu dul alquran loolu bokkaale la lu dul nag bu nekkee alquran la loolu dafay dal di xaraam ngir dafay dugg ba léegi ci tere yonent yàlla bi salallahu alayhi wa sallam baatu soxaaba yi ñu doon wax ni takk téere duñ ko sib ñoom li ñu namm ci sib boobule mooy dafa xaraam ku mel ni ibnu masud ak keneen ku dul moom kon loolu dafay ubbil ba léegi nit ñi buntu ay waaye tam daf ci nekk lii di doyee dal ak suufeel lii di alquran kon lii di takkateer bu nekkee nit ki amu ci benn pas-pas amu ci benn pas-pas daf koo jàppee sabab dong loolu dafay nekk bokkaale bu ndaw bu nekkee nag dafa jàpp ni mbir yooyu muy takk moo koy xëccal njëriñ wala moo koy dàqal lor loolu dafay dugg ci bokkaale bu mag bu nekkee nag ki ko def moom xamut kooku la yell ci jullit ñi ak borom xam-xam yi moo ñi daal di koy jàngal ba xamal ko àtteeb li mu def dëgg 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 kon lépp nit ki takk benn mu tàbbi ci bokkaale bu ndaw wala mu tàbbi ci bokkaale bu mag.